أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom mbool ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi al xalifatul aam bi tariqatil muridiyya Cheikh Seydil Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér cëram ba naan yii mu soobu liggéey ko maamu tedd màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou jox na seen mbokk Mor Sall moo di kàtte yéen tuub bu baax te jéggul ci nga tàbb ci nag ñu ngi koy tuub bu baax a baax ñu ngi koy tuub bu baax a baax waaye di wax ni dañoo nekk ci bis boo xam ni ñu dëgmal ko suba muy le 5 mars 2020 muy màggal Porokhane muy bis bu mag boo xam ni bu ci tolloo kenn ku nekk war nga cee bàyyi xel bu baax a baax kenn ku nekk war nga cee xalaataat bu baax a baax lan moo waral bis bi ak it kan moo tax ñu def bis bi ndax nga mën caa jàngate loo xam ni diñ ci mën a defal sa dundu àdduna waaye diñ ci mën a defal tamit sa dundu alaaxira ndax lan moo waral bis bi buñ ci wax dañ naan dafa am jenn soxna ju fi nekkoon doon jaamu yàlla doon sellal def loo xam ni kenn def ko ba suñu borom dogal muy menn jigéen gi ñu mën a xam ni moo am màggal fii ci kaw suuf ñu koy woowee soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ñu war koo defee fan ca Porokhane suba te at mu nekk bu ñëwee ñu koy fàttaliku kon loolu mooy li waral bés bi waaye kan moo tax ñu def bés bi nag ak jëfam ji tax ñu koy màggalal bés bi ndax du kum neex nga am bés du kum neex it ñu wooteeg màggal ni wuy si la déedéet dafa am ay melo yooyu làmboo ay jëf yoo làmboo yoo xam ne suñu borom dafa lay faye lii ndax boo déggee olofal bi ko Serigne Maam Mor Mbacke xam si diine wax da ngay dégg ci biir wax ya mi ngi ko naan soxna Jaara bi ngay wéetal yàlla wéetal nga kenn gërëmu la boobu waaye xamal ni nag tey ji yàlla fàttewu la xamal ni yàlla fàttewu la ndax ba mu koy wéetal ku ne gis na ca bërëb yam ko daan wéetale booba amaana xamuñu lu mel noonu waaye gis ne tey jii ku ne gis na ni yàlla fàttewu ko ndax jëfam juree ji moo waral bis bu tuddee kenn ku nekk di bàyyi ko foo mën a nekk ci àdduna dem di fekk ci bis bi kon kooku mooy Soxna Jaara waaye bu ñu fàttalikoo tuut tamit ci ay jaar-jaaram ak ay jëfam dafa nekkoon jigéen boo xam ñu ko tuddee Sayyidatuna Mariam ñu ko tuddee ni yàlla dippee suratul Mariam muy wéjur yonent yàlla Isa nga xam ne sellalkat la woon jaamkatu yàlla la woon bu mag a mag bu ñi ci niñ ko alxuraan nettalee waaye bi Soxna Jaara feeñee ñu duppi ko ci ñaari wéjur bu baax ñu wax Mouhamadou Bousso ak Soxna Sowalo muy ñaari ñoo xam ni ñoo meññ Soxna Jaara tamit nekk koo xam ni mi ngi jàngee alxuraan ci kanamu waajur bu ñuy wax Soxna Sowalo ndax jàngalekat alxuraan la woon Soxna Sowalo jàmbaar la woon daan na jàng alxuraan ci la Soxna Jaara jàngee alxuraan bu suñu borom dogal mu wattu ko waaye bu mu paree li Sëriñ Tuubaa di wax naan awwalu maa awjabahu rahmaan qataan ala mukallaf al iman summa yajbi farada yi wam ko da nga wax jawar nafis liñ ci war te jiitu ci mukallaf mooy mu fexe xam ak ngëm yàlla mu rafetal ngëm yàllaam bu paree nag faratay jëmmam mu fexe ba xam yëpp Soxna Jaara nag dafa def loolu ay dafa jàngal ko am ba wattu ko fexe xam faratay jëmm yi nga xam dina mën a tax mu ak dundu àddunaam yu jàpp ni ak gu alaaxiraam lépp mooy xeet xam-xam yëpp mu fexe ba fànn bu nekk mu xam ci lu bëree bëri ci jàng ko ci atu néew nga xam ni loolu soxna yëpp waran cee roy mën a yar ak mën a defaru Soxna Sowalo ndax li muy nekk jàngalekatu alxuraan di ñàkk jot dina ci daara ji yëpp teewul fexe na ba Soxna Jaara daan na ko jàngal liggéeyu jigéen daan na ko xamalit njariñu jigéen ci àdduna ndax boo fàttalikoo tuuti histoire rek li njëkk lislaam di ñëw jigéen kenn tëkku woon fenn ndax da ngaa gis ñoo xam bu ñu mësaa am doom jigéen sax ñu ci bët dañ koy suul ñii dañ koy rey ndax jàpp ne amul valeur waaye bi lislaam ñëwee moo dooleel jigéen may doole jigéen
ba yàlla wàcce ko saa suuratul nisaa jigéen am àqam yu yàlla yu rëy ci lislaam nga xam ne fi ñu tuddee jullit bu góor dañ fay tudd jullit bu jigéen muslimiina muslimaat way gëm yàlla yu góor ñi da ngay dégg way gëm yàlla jigéen ñi mu'miniina mu'minaat qaanitiina qaanitaat saadiqiina saadiqaat saabiriina saabiraat xaashi'iina furuujahumul haafizaat gisoo kon fu ñu indee góor ak danañ indi jigéen ndax dañuy xam ne ni lépp lu góor man ci jaamu yàlla jigéen it mën na ko kon moo tax soxna Aswaal yar gi mu yaroon soxna Jaara ci xamal ko nan mooy valeur jigéen waaye tamit nan la jigéen war a mën a comporté woo ak yan moo ko war laata buy bis bu waree dem ba dugg war a dem kër borom këram tax na jàngal na ko mbooleem xeeti liggéey jigéen yëpp lu ci mel ni fóot togg ak yeneen ndax na nga dégg colofal ba bàyyi mbay jaxate wax naan jigéen balaa baax day nangoo dem tàgg tey rooti tey togg ak ay yekk balaa tilim tey toggal borom këram balaa tilim le fóot kon soxna Jaara moom mucc na ci yooyu ndax yooyu yëpp tax na ba man ko laata mi dem kër borom këram waaye bu ko soxna Aswaal yaree yar bu rafet boobu yar bu tedd boobu moo waral ci kër soxna Aswaal boobu la yaroo yar bu baax boobu am ku ñu wax soxna Anta Njaay moo ko gis fekk moom moo nekkoon soxna ci sëriñ Maam Mor Anta Sali ndax sëriñ Maam Mor Anta Sali moom it jàngalekat alxuraan la woon bu mag nekk xaadi bu mag a mag koo xam ne xam-xam ñëpp ko ràññee ci biir réew ci la ko waxee ne ko ginnaaw man mag laa te maa ngi fii tey léegi da ngay sonn léegi xaaral mu la koo xam bu ñuy dina mën a wétali laaj ko ci ndigalam li sëriñ bi d'accord ci la soxna Anta Njaay ñëw nag kër soxna Aswaal nag fas yéene waxtaan ak soxna Aswaal ngir fas yéene yóbbu soxna Jaara ci kër googu ngir mu jaam fa yàlla waaye tamit bi nga xam ne su borom dogal na ba lépp sotti ba soxna Jaara dem ci kër ga bi mu demee loolu li jigéen ñi war a jëkk royaat ci jëf jooju rek mooy dem gi mu dem kër sëñ Maam Anta Sali demu fa ngir wujje demu fa ngir dara dafa demee ngir jaamu yàlla dañ ko war a bàyyi xel baax a baax dafa dem ngir jaamu fa borom ndax bi mu demee soxna Anta Njaay mu fekk da ngay gis ni soxna Jaara dafa kaa jàppe woon yaay la ko jàppan waaye jàppee ko woon wujj kon loolu jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax xam ni wujjee moom du dem ni xëppante asib ak waxante lu ñaaw wala jëfandikoo déedéet waaye soxna Jaara mu jàngal nañu yoon yi nan la jigéen war a wujjee bu mu demee gis nga dem daan def mais nag léeg-léeg daan na ñaw lu yére bu rafet dem ba ci xar bi soxna Anta Njaay jox leen ko ni bu ñu waxee mun leen soxna Anta Njaay leen ko jox te soxna Anta Njaay sax daaw ko yëg daan toog yu baax daa leen ko yóbbu daa leen ko jox ngir di ko ormaale soxna Anta Njaay ngir jiit gi ñu ko jiitu kër gi waaye tamit nekk jàpp gi mu ko jàppee yaayam ji mu bàyyi ci këram kon loolu jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel baax a baax bi mu ñëwee tamit moom soxna Jaara di góorgóorlu ci diggante jaamu yàlla ak it di toppatoo borom këram comme ni ko lislaam digale di jaamu yàlla di def ay farataam di julli di woor lépp loo xam ne yàlla digal na ko mu def ko bu faatu wax du ko yéexe lépp lu mu warloo borom mu koy def waaye teewul it lépp lu mu warloo borom këram mu koy def ci topp ndigalam di daw ay tereem lu mu ko digal mu def di góorgóorlu ci lépp loo xam ni jàpp na ni lu neex borom këram la ba su borom may ko di ndax gis nga bi mu ñëwee ci daara ja neen laa diir bu ndaw la ko def rek waa daal donga yëpp dañoo mujj ñëw def ko seen ndey daal ngir melo yu mel ci digganteem ak donga yi wàcc bi mu ci donga yi jàppale gi leen di jàppale waaye tamit jàppe gi mu leen jàppe doom ci daara bi tax na donga yëpp nag wut si ko ndax nee na musaaroo di sax bay ñëw te diggante bi ni mu soree da ngay gis donga yi dañ koy njoolu di tànk di naan ba paan nga jeex day mujj dëpp dem rootewaat dëppee ñuy def noonu ba keroog dong yëpp di màndi te gis nga xol bu yaatu boobu bu doon kanee nag xam nga dina demee neneen gisoo da leen daan bàyyi ñuy naan muy dem di duy ba keroog ñuy màndi moo tax waaye ka ba nga déggu naan soxna Jaara bu aayee dong nga yëpp ay rakkaaju dañ garab yi tey dóoru waaye kenn du ca gaañu soxna Jaara mi war naa tax jigéen nangul sëriñam boole ko dukkat ak i xel bu juree mu di yaaram dégg nga waaye bu rëy woo mu wax ci soxna Jaara mooy soxna Jaara bu aay dong yëpp ay rakkaay yi dañ kontaan di bëgg lool ndax xam ne tey jii soxna si moo aay tey dañuy
lépp liñ bëgg lépp la leen defal kon loolu rek day jàngalewaat bu baax a baax melaw soxna jaara te dañoo soxna jaara waaye rafetu jëfe soxna jaara nekkat koo xam ni itam fonk gi fonkan borom këram tax na neneen bis sëñ Maamoor am na gan mu bëgg koo tàngale café amu ko waaye keroog dafa xar gaaram di ko tàngale café tax na nga dégg ba tey olofalkat waa soxna jaara mas naa jël simmiñ di xar gaalam ngir boobu doon bëgg a tàngal café bégal sëriñam gisoo dem di xar gaal ga ngir tàngale ko café ngir mën a bégal borom këram kon loolu jëf la joo xam ni soxna jaara jàngale na ko bàyyi ko fi jigéen ñëpp war cee roy jigéen ñëpp war ko cee roy bàyyi xuloo bee xeex bi bàyyi jëw yi ak bépp jëf yoo xam ne jëf jikko ju bon la boo xam ni islaam bëgg ko ndax ngay dégg ba tey mu naan daawoo xeex ak xuloo daawoo boojante daawoo jëw yaa rafet jikko kon loolu war nañ koo jàngee soxna jaara bañ a jàpp ni poroxaan dem di dugalee ay statut ak sinab rek mooy poroxaan déedéet bis la boo xam bu ñëwee ñëpp dañ cee war a jàngat muy ci góor ñi moo ci jigéen ñi muy ci góor ñi moo ci jigéen ñi góor ñi jàngat ci bu baax a baax ni ñu war a defee seen digg seen borom jigéen ñi dem jàngat ci xam ni soxna si moom góor ñi mën nañ koo roy jigéen ñi mën nañ koo roy ndax boo déggee tamit ci olofal bi da ngay di gis ba tey mu naan ko yaa war a bàkku yow sa baat ca ba ko ndax li nga am kenn ci góor ñi amu ko yaa war a bàkku yow sa baat ca ba ko ndax li nga am kenn ci góor ñi amu ko ndax jëf yu rëy kon góor ñi dañ cee war a roy jigéen ñi ci war a roy ci jikkoom yu baax jikkoom yu sell ya jikkoom yu tedd ya waaye ba nga jàpp Porokhane bu ñëwee dugal statut wax ak jëf wax ak dugal ko photo déedéet dañ ci jël ay jikko kenn ku nekk war nga jël ci benn jikko soxna jaara yi nga ni Porokhane 2020 Porokhane 2021 naa fexe ba jikko bi naa ko làmboo jigéen bi rek nga fexe ni man incha allah maay nekk sama soxna maay nekk soxna jaaram sama koñ maay fexe ba jikko bii ci soxna jaara maa ko jël féetewoo ko ci koñ bi mooy jikko lewette ki jël laabi nga ki jël dëggu ki jël mën a muñ nga bu ko société bépp defan bi ngay gis kon société bi dox gi mu dox waaye baax gi mu dox waaye jàmm ji ñuy am ndax jikko yooyu bu ko kenn ku nekk bu làmboo woon rek kon cooy gi dégg musiba yeeg yëpp su borom dinañ ci muccal kon daal loolu mooy soññee nga xam ne koy soññee ci Porokhane 2020 di ñaan su borom dafa ñu dégg topp lu ci juum rek jéggal ñu ko di ñaan su borom aar ñu ña fa dem su borom may ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm te njàgg ko fekke di ñaan feewu bon bi nga xam ni ak ñi ñu ngi koy jiit ñu ñaan su borom muccal ñu ci barke soxna jaara kenn ku na ci fasaale baax a baax ñu diis ko suñu borom mu muccal ñu ci muccal ci bépp julit muccal ci mboolem yi nga xam ne ñëpp suñu borom tanal leen ñu ngi jégalu baax a baax di wàcc fa suñu kàddu ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu